man am naa machine noire, am naa machine blanc. Bii ma wax léegi mooy machine blanc. Mooy machine mettant huit heures avant instrument de liman. Sur ma prend de liman. Sur jusqu' au petit soutien ay France la mais ñi jàng professeur yi nekk ci université Dakar yi mënuñu xam France yi may wax xamuñu ko sax. Xamuñu ko. Déggoo li ma dama ne machine mettant huit heures xam nga huit sa au moins ñoom mën nañ ko xam. Air mën nañ ko xam huit heures xam nañ ko dama ne machine mettant huit heures. Moom laa la wax dama ne su fekkoon damay laaj di ne xaalis ñoom ñu jox ma ko ma dugg ci machine machine matin ir air amassement doliment sur matin doliment sur risque petit chien sous machine tate taf lettre trait de dit de au machine map rosin candro sin wàll yaa takkaroo masta mas xaajin taykaal daajin fexe dari samlatu ay lakk fa aw lakku luwaya au machine appel de l' argent tout de suite. Li ma lakk la. Cheikh man kan fóori laa du ma xale. Man nit ñi xamuñu ma. Da ngay xool image Serigne Bassa Ndiaye. Waaw léegi ñi gis ma ma xees fekk. Waaw léegi ñi gis ma xeesaay bi wàññeeku. Waaw ñii di ci Bakaru fekk du loolu. Waaw dafay da ngay doon koo xam ne nii day am luy dugg luy génn loo xam ne yow ititement sa ndas mi pouvoir. waaw mburu laay lekk kay. xanaa bëggoo dibi. si bëgg naa dibi kay. dama ne nii rek dibi bi taxaw. xara dibi. mu yéen dibi. wala ma sant njaay la. dibi. pas santé foofu. xoolal boo bu ma génnee. ci génnuma ci masi bi su ma waxee masi bi soo déggee ma naan takkuroo masta mas xaajin taykaal daajin rek ñoo ñooy jinne yi mooy masi matin ur air amassement doliment sur matin doliment sisque petit tien zou mati tete taf lettre trait de dit de au masi maprosin candrosin wàll yaa takkaroo masta mas xaajin taykaal daajin faqadari samlatu ay lakka pa aw lakka luwaya au masi appel de l' argent tout de suite su ma waxoon léegi rek laaj leen ci siru bi ma leen di laajee léegi xaas taw fii mais amul sens xam nga dafa am lu am solo dama la bëgg jox exemple. soo defee loolu du sens. gis nga ñoom ñoo nekk ni sama ginnaaw. voilà mais dama leen expliqué.